أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واجعل كلامي راشدا ومرشدا قولي وفكرتي نوير وقلبي أرشدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا. mbokk yi nii bàyyi xel mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen mbokk yi nii bàyyi xel mën a nekk ci Grand Secret à wolof ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum tey bàyyi xel seen rahmatullahi taala Grand Secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum yàlla wa rahmatullahi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ndokkeel ak jaajëf naa bi ñu santee yàlla bàyyi xel ak fan mën a ne sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ndokkeel ak jaajëf mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne bu am solo la. mbokk yi tey dañu secret bi bu ci njëkk mooy képp koo xam ne yàlla dafa dogal ngay liggéey ci wàllu yoon wala ngay liggéey ci wàllu nguur waaye nag muy secret boo xam ne da bëgg suñ borom defal la fa ak yëkkati ko ak defal la fa baat ci wàllu xeex yi benn secret boo xam ne boo koy def lu ci gaaw a gaaw lu mel noonu boo ciy liggéey suñ borom dina la yëkkati sori wala dina la fa jox mi ngeen ci kawe kawe incha allah rabbi ñaan nga abonné. waaye nag bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defee njëriñ kese la di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci baas bi gën a yaatoo rek bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom bu gën a yaatoo rek ci la gëne moo xam ko nga bëgg ku la defal seetu ramlu dañ koy def di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance 684 28 28 képp koo xam ne bëgg nga ko moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaari mën nga ñu contacter ci numéro bi nga xam 77 garab yi kattan yi 684 28 28 incha allah rabbi dees na la defal listixaar bu leer naññi. mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi mooy garab yi musxam yi disponible na. garab yi nag balañ ciy gën a sori dañ ciy def ab jàngat bu ndaw rek comme niñ ko fàttalee. garab la yoo xam ne dafay joxe kàttan bu baax a baax a baax garab la yoo xam ne dafay yokk man yu tamit bu baax a baax a baax garab la tamit yoo xam ne dafay dundal wala xajaan bu baax a baax muy garab yu am solo kon xam naa mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi ne indi wasatat naa mulkahu moom ngay bind 1111 comme ni nga koy binde waaye mbooleem nii bi yëpp da nga koy ubbi boo ko ubbee nga def ci sa tur def ci sa turu waajur bu jigéen boo ko mënee dugale par xadat mooy li gën nga xadat sa tur lim bim la jox nga xadat sa turu waajur bu jigéen sa turu yaay lim bim la jox nga boole lim boobu bépp def ko ci biir boo noppee am na nag ay mbir yu muy àndal mbir yooyu nag wax dëgg deesu ko mën a joxe fii waaye képp koo xam ne yittewoo nga ko dëgg-dëgg incha allahu rabbi boo ñu contacter rek dees na la ci jàppale incha allah waaye secret la boo xam ne bu fekkee da ngay liggéey ci yoon wala nga nekk ci nguur te bëgg suñ borom defal la fa baat defal la fa ak yëkkati ko boo ko defee incha allahu rabbi suñ borom den dafa defal ak yëkkati bu baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba beneen yoon ñu di kat ak ci beneen vidéo incha allah